di ci biir tool jataay baykat yi nga xam ne moo leen di fekk ba seen biir tool moo dellu si nag tey dañu ànd ak sunuy équipe wàcc ci terrain bi diggante wàllu jëm Fuuta fekk clients yi nga xam ne yàgg nañu jëflanteeg ñoom moo xam ci jaay leen matériel irrigation wala installer leen ko wala jaay leen produit ak i conseil ngir xam liñ leen jaay fan la leen féete bu ko defee nag dina gën a dëgër la sunu diggante te am njeexital ci baykat bi ndax balaa Mas Agri di am jàmm tamit baykat yi nekk ci jàmm am avancement di yokkute ci seen liggéey looloo waral nag ñu def tournée bi diggante Dagana Bokkal Càngaay ba àgg ba Njum. ñu ngi tàmbalee sunu tournée bi fii ci Dagana fekk fi sunu jigéen bu naan Amina Diaw moom nag tollam bi mi ngi toll ci lu ëpp 1 hectare ndox mi ngi jóge ci pompe solaire mi ngi fi bay mbayum dër ak mbay ak di fi roose ay limon équipement yi nga xam ne moom lañ fi fekk mooy am na goutte à goutte pour mbayum dër bi am na laser spray am na fi saretu mbaam yooyu yëpp nag ci loolu lay liggéeyee lii ñuy wax. bi ñu ko saytoo nag gis nañ ne goutte à goutte bi nga xam ne moom dafay jël adapté wul ndax day am problème filtration te bu yàggee mën na fàtt leneen li mooy ñax mi ñaxum ndiiraan bi seen nañ ko fi mu bari lool te loolu tamit mën na bokk ci li nga xam ni da koy gàllankoor ñi nga xam ne ñoo ne ci tool bi tamit seen équipement def na loolu ndax lépp lu jëm ci ratoog matériel yeeg yooyu def na te maa ngi fiy gis ndiiraan boo xam ne kooku moom ku mu fekk ci biir campagne mën na la gàllankoor sonal lool li gën nag moom mooy mu wut lu mel ni motoculteur bu ndaw wala mu jënd machine yi nga xam moom la di takkal mbaam yi nga xam ne dina am ko ko womat mën a dox ci diggante rangée yi ak ligne goutte à goutte yi ngir mën a éliminer ñax mi bokk na ci tamit équipement yu mu war a mën a am mooy pic yeeg ileer yeeg yooyu yu sew yooyu brouette yooyu yëpp dina ko dimbale bu baax. clôture tool bi nag ñàkk na doole lool te sunu sañoon mu gën ko defar ndax mbayum dër moom foo xam ne dafa xaw wéet soo ko teelul organiser rek lu ne mën na fa dugg yàq liggéey bi. li naan taille de formation tamit war na ko def ci limon yi ndax gourmand yi bare na looloy waral tamit rendement bi day néew loolu teel ci jóg dina ko amal njëriñ lool. visite la nag boo xam ne am nañ ci mbégte loolu ndax suñu gisee suñu jigéen joo xam ne jàmbaar mag di ñëw di ñafe nag góor ñi te rendement mi ngi koy am te mi ngi ne ci yoon wi dañuy xool rek lu koy gën a jubbanti teg ko ci yoon wi leen li nag moom dañ koy denc moom sunu diggante la directement ci leen koy wax yeneen secret yoo xam ne mën na ci jaar ngir mën a gën a defar tool bi. bi ñu jógee Dagana nag wàcc nañ Bokkal fekk fa Babacar Sarr moom miin ngeen ko mosoon nañ def vidéo ci moom dem fekk ca toolam bi nga xam ni mi ngi def lu ëpp 1 hectare foofu nag mi ngi fay def élevage di fa def arboriculture ak maraîchage ci benn site ci foofu nag ñu ngi koy fekk tamit ñoom ñi ngi waajal seen bopp campagne soble def pépinière bi ba am solo ci suuf si. ñu am fa nag contentement bu rëy ndax gis nañ matériel boo xam ni jaay nañ ko am na 2 at ci ginnaaw yu mel ne laser spray ak laser drip wante ba léegi matériel bi mi ngi fonctionner sans problème ñu ngi ko fekk ca naaj ba sax donte gënul ci intersaison ngay bàyyi matériel bi ca naaj bi wante gis nañ ni ba léegi yàquwul deful dara donc qualité lañ ko jaayoon te am nañ ci mbégte loolu. fekk nañ fa tamit ay gàllankoor yu mel ni ndox bi nga xam ni moom lañ doon génnee ci bassin de reprise bi maanaam ndox mi jóge ci première pompe bi day sotti ci benn bassin wante ndox moomu nañ ko fa bàyyee léegi dafa commencé am algue maanaam ay xeetu ñax la yoo xam ne ñoo ngi nekk ci biir pompe bi ci biir bassin bi te mën nañ fatt pompe bi ndax bassin bi suy pompe bi di xëcc ndox mi rek mën na jël algue yi dugalaale ko ci biir réseau d'irrigation bi di ko fatt di ko yàq loolu nag moom lañ ko war a wutal pexe ak saafara ci ay produits yoo xam dinañ ko def ngir mën a jëlee foofu algues yi. bi ñu ñëwee nag di saytu arbre fruitier yi maanaam limon yi gis nañ ni vraiment limon yi développé bu baax mu defal ko taille de formation bu baax a baax nga xam ni garab gi mi ngi jóg di fireeku di bàyyi xob yi nga xam ne ngelaw gi dina ko traversé feebar du ko dal te doom yi day am rendement wante nag cat da ci am ndax pompe bi nga xam ni moo fa nekk te nga xam ni moo doon génnee ndox moom daf commencé xorom mi ngi ciy seetlu ci goutte à goutte bi ndax mi ngi am lu muy mel ni xooñ lu mel ni croûte boo xam ni xorom la buy commencé lalu ci kaw suuf si te loolu gàllankoor lay indi ci diggante garab yi ndax diggante garab yi partie bi nga xam dafa def arbre fruitier yi foofu dafay faral di bay maraîchage lii nag doon jafe-jafe boo xam ni faaw ñu wut pexe
moo xam dañuy changer fi ñuy jëlee ndox, moo xam ndegam dafa war a defaat beneen pompe. étape bi nag étape bu am importance la, ndax ñetti at ci ginnaaw sëñ Babacar daf ñu defoon confiance ñëw jënd ci ñun matériel lu goutte à goutte, laser spray, laser drip, mu ne day defar ay garab ñu jaay ko genn aveugle yi. De temps en temps su jaree boutique rek jëm waalo day ñëw jënd ci bagage yi yóbbu, te gis nañ ci résultat. ñu doon wax ni dal waalo goutte à goutte mënu fi nekk, wala goutte à goutte du fi dox, lii wedd na lan doon xalaat. bi nu jógee bokkal nag ñu ngi ñëw fii ci Cangaay, fekk fii toolu Omar Kane. moom nag tool bi mi ngi toll ci 10 hectares. ji ngi fi def élevage nag, wante li nu fi indi woon ñun moo doon defal leen goutte à goutte laser. moom nag ndoxam mi ngi jóge ci benn teen, maanaam mini forage boo xam ni pompe solaire mooy génne ndox mi sotti ci bassin, ñu jëlewaat ndox mi ci bassin bi dugal ko ci réseau bi. liggéey bi biñ ko doon amal daaw la woon, def na at, wante ba léegi borom tool bi mësuma ko gis. ci téléphone rek la ñuy déggante liggéeyal ke, ndax moom bitim réew la nekk. wante daal li ñu marqué ci moom mooy confiance bi nga xam ni def nañu ko, te boobu ba léegi ñu ngi ciy liggéey. fii nag jafe-jafe bi Babacar Sarr am moom la am, ndax ndox bi nga xam moo ne ci bassin bi dafa bari algue, te loolu mën na fatt système goutte à goutte bi ak filtre yi nga xam ne ñoo ci nekk, comme ki nga ko gisee noonu. gis nañ tamit ci biir gàncax gi nga xam ne moom la ñuy bay fii muy kaani, ay erreur yu mag yoo xam ne moo topp kaani gi boobu ba léegi. mi ngi tàmbalee ci alignement bi, maanaam ni nu tëralee kaani gi, taatu kaani yi jubul ba nga xam ni kaani gi dafa sëq, ndox bi du ko mën a jàll na mu war a jàllee. mën na ko inondé nag, wante day indi yeneen gàllankoor, ndax traitement yi doo ko mën a def ci yoon bu baax, engrais yi doo ko mën a def normalement, ñax mi doo ko mën a topp, te tamit récolte bi dina jafe pour nit ñi gis kaani gi sax ba koy mën a jël. lii nag ñàkk xam moo ko waral, xam na ak ñàkk miin système bi, ndax bi ñu doon def repiquage bi ñun fekkuñu fi, wante gis nañ ni loolu départ la ci yeneen gàllankoor yoo xam ne topp nañ kaani gi, ndax feebar yi bari na ci kaani gi. traitement yi du mën a aw yoon, ndax soo pompé ci kaw rek fekk gunóor yi mën nañ nëbbatu mbaa ñu wut feneen fu nu génn, dañuy dem ba pompe bi xeeñatul wala defatul effet, ñu ñëw duggaat ci kaani gi di ko lor. ñu ngi tàmbalee ci ay feebar yoo xam ni gunóor guy dox moo ko indi, dem ba ci feebaru karas, wante tamit ñu ngi mujjee ci feebaru virus, te lii nag faw ñu sàkk ki pexe. moo tax ci biir visite bi ànd nañu ak responsable bi dem wan ka nan la waree defaat jëmbët bi, ndax fekk nañ ko mu jëmbët ci bis yi ko jiitu lu naan jaxatoog batañse. loolu nag wan nañ ko nan la ko war a defaree, aligné ko ak cours d'eau, takk ko ba na def écartement 1 mètre sur la ligne, 1 mètre entre les lignes, ba nga xam ni machine, même su yoree machine mbaam sax mën na jaar ci diggante bi ngir bay ñax mi. bu ko defee ki nga xam ne day ngoos kaani bi day yomb ci moom, benn ligne rek lay topp. indi engrais bi dafay yomb, indi traitement yi dafay yomb, récolte bi dafay yomb. bi nu pare ci yooyu yëpp nag am nañu waxtaan ngir mën leen jox lu mel ni fiche technique bi nga xam ne moo leen di permettre ñu mën a teel a xàmmee xob bi nga xam ne dafa feebar ak traitement bi mu war a àndal, wante tamit wala leen application yi nga xam ni mi ngi ci internet bi nga xam ne soo photo xob bi rek dina la mën a wax feebar bi ban lan moo koy saafara ak lan moo ko waral, lu mel ni application Plantix. mujjee nañu nag sunu benn client bu mag bu nekk Njum, muy ci Loñ agro service. moom nag day yëngatu ci mbayum kanja, di ko liggéey fii ci marché Sénégal ak di ko exporté yóbbu ko Europe. moom nag ñi ngi fii di liggéey 14 hectares kanja. fii moom du irrigation moo nu fi indi, wante ngir gën a mën a saytu feebar yi nga xam ne mooy sonal baykat yi, wante tamit mën leen jox saafara yi nga xam ne moo gën a adapté, ndax li ëpp dañ doon woo téléphone rek ak photo yónnee ñu, te lu ci bare mënoon nañu rëcc. loolu waral nag ñu dem ba Njum wër tool bi, def benn waxtaan ak ki nga xam ne mooy responsable tool bi ngir gën a xam lan mooy ay jafe-jafeem ngir mën ko tegaat ci yoon. moom tamit jafe-jafe itinéraire technique moo ko dab, maanaam yoon ba mu xam ne fa la war a tàmbali ak fan la war a jeexale ci traitement ngir aar gàncaxam. bu ko defee nag feebar yi nga xam ne fekk nañ ko ci gàncax gi bare na, te production bi sax dafa mel ne lu rak, gàncax yi sonn lool, la muy am ci récolte bareetul te baaxatul, ndax doomu kànja yu ci bare dafa am ay gunóor yu ci ne ba nga xam ni
du ko mën a jaay, du ko mën a def dara, day trier rek di am loo xam da koy mujj sànni. li waral loolu mooy am na genre produit yi nga xam ne daan bari na lu ma leen koy tuddal, mooy li nga xam ne mooy produit systémique yi, moom la waroon njëkkee, ndax yooyu ñooy jàpp gunóor yi muucu di indi kotom ci garab yi. gunóor googu nag soo ko bàyyee yeneen xeetu feebar dinañ ñëw dikk ci tool bi, indiwaat beneen jafe-jafe boo xam ne mooy tardelaat liggéey bi. ñàkk xam saafara bi nga xam ne moo lay mën a jëlil foofu gunóor gi lay yàqal day gën a yokk jàngoro ji. boole ci tamit tool bi li ko wër am na yeneen baykat yu fa ne yoo xam ne daawuñu traité seen tool yi. su weesoo loolu tàngaay bi bokk na ci li nga xam ni gàllankoor na lool kànja gi, ba nga xam ni jur gi yéex na lool ba jaaxal ñu. wante bi ñu toogee ba saytu ko, am na ay proposition yuñ leen indil, lu mel ni jox leen benn itinéraire technique boo xam ni moo leen di wan bis bu ne lan war a def ci traitement, fan lan war a aw ngir waajal seen feebar yi nga xam ne dina dikk ci tool bi, ba nga xam ne su du ñëwee rek fekk nañ fa saafara si gunóor gi du mën a toog, day dellu. boole ci ndamit jox nañ leen loolu di naan application Plantix, leeral nañ leen ko ba nga xam ni photo rek suñ ko amee ci xob bi moom dina leen mën a wax lan moo commencé di indi loolu, lan mooy màndargal gunóor gi fi ne. boole na ci nag jox leen beneen système boo xam ni xalaat nañ ni war nañ ko mën a def, lu mel ni canon d'aspergeur. canon yooyu nag moom mën nañ ko monter ci tool bi ba nga xam ni jet bi day bare, te comme que ci waalo bi la nekk ndox am na fi, ñu mën a jël ay canon d'aspergeur yoo xam ne day mel ni day indi ndox ma ca kaw mel na luy taw. boobu nag pexe la ngir mën a wàññi température beeg tàngaay bi nga xam ni gàncax gi mi ngi koy sentir, ndax xam ngeen ni Fuuta moom nawet bi taw bi barewul. loolu tamit mën na nekk pexe ngir mën a wàññi température bi, ndax jamono jooju kànja day baax njëg li, te fii li fi gaañ di liggéey ci kànja moom alal la ju bari joo xam ne ëpp naa bàyyi noonu muy naax saay. lii mooy tournée bi ñu doon def diggante Dagana ba Njum, te nii la Mas Agri di doxalee digganteem ak client. dinañ saytu seeni jafe-jafe, seeti pexe yi nga xam ne am nañ ko ngir jàppale leen, li nga xam ne amuñu ko ñu seet li nga xam ne ñoo ko mën, ñu boole leen ci ngir ngeen mën a am ndam ci tool yi.